Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar dimanche 28 janvier 2024 mu mel ne mbir bu doy waar daal di lay xew ci RTS gi nga xamante ne rek jamono yi Ousmane Sonko di def live ñoom rek ñaa ngi ko doon seetaan muy seen page Facebook boobu RTS mu doon loo xamante ne ñu bari ay ree la leen def waaye it mu mel ne Bassirou Diomaye Faye moom rek mooy def bës mu mel ne rek am na ay mouvement yu bari yoo xamee ne booloo lañ daal di koy fas yéene soutenir moom mi di Bassirou Diomaye Faye bokk na ci mouvement Capitaine Touré bi ak ki nga xamante ne rek mooy Cheikh Dieye ak ki nga xamante ne rek mooy mouvement Wassoro bi madame Aïda Mbodj it daal di nay ñëw mu doon ñoo xamante ne rek ñoom fas yéene ne soutenir ki nga xamante ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye ci présidentielle yi ñu jëm mu mel ne Ousmane Sonko ci discours bi nga xamante ne tey doon na ko def rek ma ngay dànkaafu di wax ne premier tour la Bassirou Diomaye di gagné mu mel ne loolu ñëpp gëm jamono yi bu ñu xoolee it levée de fonds bi mu daal di doon loo xamante ne rek waa diaspora bi ak waa Sénégal moom kenn ku nekk rek yaa ngi rek wax ne sa morom rek doo ma ëppale mu doon loo xamante ne kon Bassirou Diomaye Faye jamono yi candidat yi daal yamu cee kenn moom rek moo leen ëpp doole te moo mën